Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. موقفين به وفي الإعلان وفجك الصافي بوصف باهر مجتاب النوراني يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا سيدي خلي بمثلك متعة الأجفان والصلاة على النبي وآله من ربه Kamu
Jangan begini jambar la tajul len mo musse bu baakha baakha baax karena yalla barke bu baax wa daara ji mo sa daara la ama daara ke taw kon ñu jox señ maam di continuer alhamdulillah haqqal hamd man hamida أهل المحامد حمد الذات منفردا الحمد لله من صلى على المضر من اسمه أحمد المحمود من حمد يو نيوان يبزيان لي بل حمد يبزيان
borom sunu digeenté yenen tibi sunu digeenté borom dara gi waye sunu digeenté ak parent élève bi ak mbokk julit kon bisu yeesal la man yiduna fi dir madargi huwa ahla bi fer bi ni def fi ci dir madar ñun duggal nañu aljanna sax te deew ndax lañ cey sentir kon yalla yalla nangul ñu ko alquran gi nga xamni ñun buñu laaje suñu ba yeen yene ñam muni nahnu ahbabul quran indahnu taha wattijan kon yalla yalla nang jafel gogu nga xamni alquran ak yenen ci be borom tariqa be man sax ci yalla ci la yalla dogal yalla yalla nangu yeb xamna bo bo so so bege bo ko bu ya bo ma daal sa kat waye bet nañu bette buñ tek ci sant yalla serigne fatala nuyu nañu le ziyara la lima ko waxe sant bi ñu xamagul dara ta hadra ba lañu ñew ngeen jangal ñu alquran tete ñu bayyi ñu xel lool bolé mak serigne adama moye fa yeb ak allah ñu joggé fi dem ci serigne cheikh ahmed tidiane wat mu def ci ñun lim def ci ñun ci walu dara xam xam jox ñun digël ci ñu sampu dara waye mu ñu ñu gungé anticiper yenn ci dem ngir xam ni dara ji alalam la kon ñew na mané ko sa télé ñew gi jitu ya ñew tay suba serigne bakkar ndax yeena ko mom kon yalla yalla sampu ñu ziar seigne adama seigne ahmed sall ñegen di dom ci khalifa ñegen neen seigne muniru ñegen mi ngi ni tok magam mo fi jitu ci suba di tawu seigne muniru di seigneen muy seigne cisse ñegen mag ni ak mu ne xam na ni dañ dan def ben théâtre da am na li tek ci wajal théâtre bi ñi wew ma ko fang waye nak jotaay bi dess na ma ca kanam dañu am kilifa yu ñu mënu té rek jëmale bu kenn xam ñoo ziar leen bu baax jëkke nak ci nuyo bi ak ziar bi borom daara yi mu di waji mu goor wi di bay jaga mom mom lepp yalla ko murlo ndax ku yalla son la ci man mu li tax xawma fay moy da ko mu ñoo ci man ngir alquran may li jang rek kon nak yalla ko yalla fay mom daara yepp buñ ko bolé boko mom internat bi do di digré lég ñu tuddé ko firdaus yalla yalla nang te yalla barké bu ko défé ñu ñaan yalla mu mot bi muy wat ñepp ba ñaan yalla mu aggalé rek mu melni bisu tay bi da lay jaxlé sax ku nekk xam na ñi rendu hommage kado yi defar mi ngi ñew xalé yi koy wajal ki ki gitu moy sama bayu bop di ma pas camera def mu xepé ak jam ci ci top mo ñu sori fofu nañ ñu yéggal moy gor gi ci yam touré fi suma ko waxé ñu bari xamuñu ko ndax fa mu dëkk sori na lool ndax dëkk ba buñ fay dem dañuy dem bakkar ak ñu jaar 7 km ba 9 la yaakaar na sori na ñi tok ci ginaaw ñepp tabarakallah fofu lañ joggé ñi jëppone ñew rek sama xol na sedd mané tu di mbolo ñew te seen jamu dëkk lu ëpp fukki at ak nangam ma koy fi ak mu ne ñu ñew indil ma teranga gor gi ne law ñu koy rendre hommage parce que seen loxo be nga xam ne mooy seen lammeñ di Ibrahim Diallo ñëpp xamé ko ak seen Hadi Niass tay di conférence mais da ko fa bayyi ñëw ta gawma ne am na lu ko
ko jaral bayyi bi su señ xal kon bu ko defé reuy na ci man trop wa alhaji malik khulle top ci imam abdou mbaw ñew ak wa xeram yow yalla yalla fay leen yiw yeen yeen ak mom gis wallahi alazim yeen ak mom ndax moy borom fi señ chamati yan wa ndax ma yamal rosné bi may ñaanal pour ma sam daara lem seena ne joge rosné ko ñew daara joge señ patala nga ñaan mom la waron say seen yeen ñi di samay kilifa rawati na mom la abdou mbaw moni ma suma sañon daara gi nga def ko ci keur yaakar na moy gëna baax ak yam ma wax yépp te mu duma ko wax yalla dogal ma def ko way wa rosné ko bobo ba leg ñu ni ma fat bi ñu wajjo pour daara jakk ak leneen mi ngi fi yow ya fi ñew ma nga wut fi ñew me yow la fi nekkal ba ni ni nak top tole ci li yow xamna sama gaay di wa daara gi insha allah da nek xol ci xale yu magi nga xamni jang nañu ba yalla tawal seen ali ko rafet kan la ñuy fexé taxawal te ko rosbe ja daara yo ñu bayyi ci xel bis bu ñuy dekk premier père bi ñepp dinañ ko yegg insha allah kon yalla yalla mo tuli duré contane nañ bu baax tabarakallah ndax ñi ñuy rendre hommage dañoo amal jëri man nit lu ma defal lu mu neew neew fatiw bokku na ci sunu mam di mam nogoy geey dekkon fi ci kër mata suma daan jang fajar di ndaw di jang ci kër mor di wañu heure bu may jang fajar day jaay fonde mais bala yobou di jaay man am nay seut am nay njabot mais mel man lay woutal indil ma su togul mu dem jëndi mu remplacer ngir yalla alquran gi may jang kokku su jito ki di taxaw di sama badjel bi nga xamni momom bis bi ak mu ne domam la motax nak bo xolé defuma turum turu yaayam la def fa tabarakallah yalla yalla barke mok sama badjel mané ñoko mom bu ko defé ñu sant leen gërëm leen ñaanal leen suñu mbokk Ibrahim ñu ci la bok yalla yalla yeerum ko xare ko aljanna suñu bayyi bop bu daan andal bu dekk Touba Pipu ci bayyi Malik Gueye ñepp xam ko bimu deme yambul ñoñu lañu jël ni ci daara gi lañ bokkon am relation ak daara gi kon jaan nañu rendre leen hommage kon yalla yalla nangu yew te yalla yeerum leen yalla yalla barke bu ko defé fa tabarakallah ñi ñu jël nak dara jaar leen ko muy suñu bajjel bu bokk ba jaraan ca ko geey ngir yalla ak won leen ni ñun ñi da deug la am nañ ku nek waye fatte ko ñu ñu yalla boole ak ñu ñu bokk kon ñom ñom mo lepp yalla yalla sam suñu jigeen bu bokk haajja jabu saxu sama wa xër bis bu ne ñu laaj na ala jabu mané den mi ngi fi rek dé tabarakallah bom bu ma xasse dem dakar bam ko teureum bom genn du yom bu mo tax du gudu yom yi na yalla yalla sam ta barke yi kon yalla fay le yiw ta motli ay rakam ak ay magam ak njabotam bari na ci ño xamne ci daara ji lañ jàngé alquran ci lañ jàngé xam xam bo ba yor daara tay kon yalla yalla jappale len sam bu baax motli soxna zainab gey sama doomu ba jalla mom ma ko tuddé ba paré jox ko ay nit yu gëndi parce que amul ñu kon yalla yalla mom ñaar yoon la may fay yalla yalla barke te yalla samu yalla motli fay le yiw bu ko defé ñoon yaa dañ leen di bayé ak yalla té ñaan yalla mu sam bu baay bay ñal ñu ñaanal ko yalla momit mu motali yépp dëgg ak bay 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 dafa tawat moko téré ñew waye mom mom bis bi yalla yalla barkel bay ak yu gey légui na dem ñom bay modo bay man daw ak bay abdou bakir matar mom bay wu kenn parce que li ñoko mom kon yalla yalla fay leen yiw ah wa haji mam rosilla yone na fi teranga du ruy momit yalla ko yalla fay su ko lere la sunu soppe la ah ñepp dal yalla ni yalla fa fay ñaan yalla ci barke man daara gi ci ndigelu serigne cheikh ahmad tidiane ci al maqbul la sampo aha ci la fi sampo yone yalla dogal wa da ci bir xale yi ma ngi wax sirruna cheikh tidiane
mustafa bu qad kafani parce que amna alum yalla di bind pour bëgg am réponse am pour doon di tam bo xey seigne bi lan wote han waaw waaw bi seigne bi lan wote ni bolé na la ak seigne Pamlay muy ben vendredi ma dem tok ak mom mu wax ma la ko goor gi wax ni ma tambali neena dana barkel dana am wirta walillahi alhamd kon yalla yalla yokul leeru sunu marke yalla dogal nit mu xey orienter ñu bopam ci ki mu amul kudul mom ci cheikh mohammed mustafa ci mu japp ci lool ba sabab bis mi mbir yi dewe ni kon mom yalla yalla yokul leer yalla ngeen ko katanal ta sam ko parce que wax deug yalla taxawayam amna solo ci ñun parce que amna ko xamni bis bu ne nga gis ko ci soppé ku nekk bëgg la téral ndax mom lo koy doye mom di ko gis jaratu ko di mo tam man duma soxla ma audience parce que liko waral moy may na ma ci bop ak jundi audience sa bu ma xeyé bala ngol kon yalla yalla yok tawfiqam yalla yok leppam ñun amulu ñi ci waxtaan tay dañuy won dañuy waxtaan mais mënu ñu ko bay bay ablaye djeg waaw ci ngey muy papa salih djeg mi nga xamni sama njabotu bop waaw doome ah lay lay koku yewé on cisé doomu cisé ñi ngey bu serigne cheikh comme bu ñu tuddu serigne cheikh mu ex lolu sédé la bop am tok nañ ci keur soxna sofi ci waawal ma di ko wax qasida quraishi bima def tawassul ci serigne cheikh mune ma gis na ko bind ci mom mune waye musuma gis ko bindal tol ni ci baxu yalla kon yalla yalla sambu barkel ñu sant wajur yi waye sant tamit xale xale yi nga xamni bis bu mene ni ñom la de xale yi mag yi nga gis ak seen ni roli ñom ay jambar la ma xam ngeen man do ngam dara la waye yere mahana dal lepp ñoy dem wuti di ma sonal man ngeen da ngeen ma bëgg taade sonal ma man am ndonga la ngeen bëgg ma dem serigne teul mako nak waye ñoom xerté gi ñuy am ci man yalla yalla fay leen yalla jappale leen soxna yi tam ñoo yalla yalla fay leen parce que ñoom bax nañ ci biir bax nañ ci bit kon yalla yalla barkel waaw yalla yalla barkel waaw ay waaw ay njabot yo xamni dara ñu muju yor ay daara yu kawé yi insha Allah ta'ala ko defé sant nañ bu baax waju mu jigeen momom daara yi yalla barkel ci barke man ko defé lolu dañ koy ubbé xamnañ ni jamaay bi dafa xaté te serigne bi dogay bi ñu ko tii deug deug ma cheikh yalla dogal rek mu sedd waye jamaay bi tol ni amatu ko fenn yaa xam rek yenn tulit no fi mel ni da fay wax ni rek yalla lay def waye li mo amu ni ni tek tankam ñaan ñew wax ak jabot ta moko mom wax na ko ni lool won mo ngi ci xaar bi yak ñu naan mañ na dem mané ëpp na def kilifa bo né ko ma ngi né xaar fam la wara jitu ngi jitu ko fa xaar ko kon nañ ko xaar ba ko muy ñew su ñewé ñu jitu ñu and ak mom yalla yalla yok tawfiq ngeen wa ci amon barkan fatu yeb yeb kontan la bitna lol yalla yalla def li dal tay muy ki wop leer muy def direct ci ñi ñi ko rendre hommage rawati na sama goor gogule kon yalla yalla barkel yeb mbolem ali daara ku ne ka ngi de indi mo nekk ko mo wax wallahi ci lañuy fana parce que lepp dañ ko def lo fi gis muy daranga rek nit ñe ñam ñu wajjon ko def jottu ñu ko def ndax bay kon ñepp lañ sant gërëm leen rawati na wa dëkk suñuy doomu bay suñuy bay suñu tante yi suñu yaay ñepp ku ci nekk jël nga teranga ju reuy sama bajjel mi dama dem ba kër ci kër ma daal mani ko dama yëg mi wéro rek ak mu ne nga ñëw ak sa délégation ma la ko jëgal ma ren mu ne ma ah bu dee damay sukura ci ca tante ba lay déwé nga yóbbu ma Touba waaye danaa jëm loolu jëm nga ma koy ñaan bayu ma
bir seigne modou gay bir seigne fatala nga xamné ko ma def la ci walu yalla yam jassa confiance pour moi la ma gi sopal no bopam ñew jëlal sama limo jël momit sama limo dem di ma nembe ko tan bato ñew fekk ci ma bi confiance bi ñewé mu lima na la bolé mu defal ka do ci fay da non la amé ba ci dem mu taalo tok indi ci ndox lu jeex yamu ci mu jël dalé yéré dalé ma koy jox lima am na lu gëna reuy mais dama la koy déporé dañ papa bo wax yamu ci mu yone waat ni xalé yi jël leen royal ma koy fay yaakaarna lolu nak fa la yéré yam kon yalla ko yalla fay lepp lu muy yoon yalla ci gërtam gën président salih mbay demu abdou bakha la yoon du dalé auto wacce yamuy wacce yépp ci jaranga para jom ma am ba kéwu tay mu xéyat yow tani kilifa kon yalla ko yalla fay ah monsieur le maire ma contant nañu fi bu mélé ni bañ man fétante ya tax ya fi yone auto mu léral ko to fay ko da kon yalla yalla fay la yiw yalla barké yépp teranga yi dal santu lay ñi ñew di ko jëlé dinañ ci ñew insha allah ali ibn badla taw nak serigne bakala sa ñawon la may sa ñawon yalla boole ñu ndax dara gis té yakam ci na wor na ñi ñepp ñu ali té nit yi am and lañ ko bay ta ma wa tay and bu rek baax sa nit tan ci ay kon ta wala xama waye bu ko yak rek moy di ñi yeen tam yi nit ñi di wax fa tabarakallah mais mo joxel mo ñu boole parce que may ma ci am kenn la mo moy waye xalé di sun waye sama ni yaangi tay wa ma le bu baax la yalla yalla sax te yalla mo ci serigne bi ni ak bokk ñu joge gam serigne bokk ñu joge gam bi na ko defal ñaar wallahi fa ne ci gam kenn musu fa no kenn musu fa bi yi kéfer ku jéggi dayo fa ne waye gër na fa ba serigne may masou ñew ñu yeble ñu def fa jam def ko juma fasiyene fa def ka ñun ñi ñi faral di dem ak ñom señ bi tay ko taxaw loola and ak ñom kon nak loola nga def ci ñaan bu ñu xara insha allah ku wax la ni fi ku ne ñew na fi tay muhammad le fa tok moy bëggal xalé yi rek li ñu fi taxaw tok moy bëggal xalé yi ko sant ko waye doyu yalla yalla fay ko yiw amu fi jabot naam mais da jappé ko ko wala dele jappé ko ko borom dalé jappé ko lepp kon nak yalla ko yalla gëna dëgëral ci baax ci ko alquran ak wal qasfu wal maani yalla lepp ko gis karam xamna sëriñ bi comme mi ngi guddi ta mo mom gan yi mo wara ñaanal mbolo bi ci dañuy ñaan ñi jël kaddu ñu gatam parce que da am lu ñu ñak rek ñi ko sétal bo ko rek motax ñu mal man ñi ma tuddé bis bi yépp man na jël sét ka su ba nexé ma wax ci sét parce que bokku na ñoom lu sabab ma man leena jëral ka kon yaakar na né ba ka ñaari bor laaj waye alhaji modou gueye yene xam nañ ko wax na ko nitki legi nak am serigne la tabarakallah yalla yalla jappale ko tay ci suba bi mu exé la nekk ber yi jox ma yamu ci ndey sal lu nekk mu indi jox ma kon nak yalla ko yalla fay yiw adama ciow momit ñu fay ñaan ko ndax am na ñoo xamni duñu nitu événement am na ñoo xamni daima yaak ñoo bu dara xewé yaak ñoo ma bu dara xewul yaak ñoo ma yoni nak ñoy da rek ah am ñoo xamni ñoo ñu nitu événement dara xew ak ñak xew saw seen yow ali ko ngay wuy ko na ko na woyé wu tabarakallah sudane ngay ñu xaj mu ngi bu ko defé ñu daani faxe rek den gattal kaddu yi wala in kunna ajifina
alayhi alquran wa man qara'a huma ma alayhi alquran al fiqh alquran ma kulli shaykhul khadim radhiyallahu yaqul kitabun bihi narbi minallahi rahmatan wa anju bihi dunya wa akhirah amilkan limadha li'anna alquran nawwara alkhalq wa sharra ba'da tahyi wa taqdir dunu gudul yaw man nga ma waxal waxal seybe waxal ñepp ñum ñen waye bo joxe sey bis ak ñet ñu ko boré lepp min tagli kenn mo nan ñi wax ci turu parke moy sey kilifa kër bi reey lu reey go xani kenn mën tam lu ko waye nak dina waxat ndax amna ño xey ci seddo kenn ko do ko fa ka wax ko su xasse ba wax yow da ko waye la wax su ko defey yimi na ko kenn mënu na yalla
Ben xeyar ma def ma japp ñaari picc
bo tabaka ne ay soxnam ak domam ak wa jakete ñepp ñew na ak fami bokkam ndax ben picc bi la ci ñam yaara xel maasu sey ci jarba tam ñi ngi an ak domam as bokk ñi ngi an ak babakar sey di rakam di borom di lepp tabarkala ak ibrahima saw nek ci jakka jam mom itam andal na mom and bu yaaka ci tak na ñu jara so mo day fi ne mu nek ci jakka jene ci jappale ma leer bi ni ma leer bi leeru jakka ci kon nak leer yow ben ci dem nga ci ñaar xel lolo motifel motifel fami ndax bëgg ku na bëgg damu ya fa da ñew di fa damu di and ak mom lepp tabarakallah bo ñewé mu jital la ci lepp dumu doon da ci ko taxaw na ko ñewal taxaw tabarakallah té tam lolu du ko jëm mu ndax fami bi fan la tek tabarakallah té mo ñi mëna tek kenn fenn mu diko sét samp ko tam yar na njabootam yar fami bi ba dañ ko bëgg ko ko xal ko xalante ni lu mu nek ñepp nek ci ndax mo leen kon wallahi buñ paré rek ñu waroon def ko
bu sereer son ci lol ibrahima sar cheikh touba muy be ko le mebe ini kiri sebe masol bi ak khalif kanat ñu andal lol ñu don ke ci rafetal yépp sëriñ bi ñaanal leen parce que ku ci nekk bi nga ñëwé da na ni dara la fay ko dara lolo sabab ñu isulé koy sédel ñu sant nañ yalla bu baax dara gi nak dañ ko bëgg jagnel digeen ñu dañ ko bëgg jagal leen digeen ñu di fi jangé inshallah dina am alquran français bi ngay gis ñu dugal ko ji dugal ko boole ko liñ def moy xam nañu ni allah rabbati bon duñ jang xalé yi di wër ak xutba rek alquran duñ jang ak adima duñ jang ñu daal ni nañu jangale ko xutba bi yoy ñu duñ jang muy allah rabbati bon alxabe ci suba ak adima ci suba eliyen yi taxawalu ji ñu jema jang ci xutba lutax buñ amé lettre man ko leeral seen bop lutax bo def la xutba ñu xam ko bu ëllëgé buñ ko boole ak seen alquran yaakar na day gëna baax té jamono yi laaj na ndax sama ci yaa bolal wax bi sayyid samani rasul lool mo sabab bi boole ko ci waye du lenn muy am pesé li fondement dara gi bi alquran mo tax ñu duggal ko ci waxtu yoyu kon nak yow yaa mom yépp ñi fi nek li ngeen mënu ju ñi am nañ xol bu sedd waye nak ñaan gi mënu ñu ko tax ay ndax li may wop rek parce que neen buma bayyi seen théâtre bi kon na sëriñ bi ñaan yeen yépp sa ngeen tok théâtre bi 15 minutes lay doon buñ paré ñom ngi rew neenañ boko def sa sey cheikh neena bala nga wax ni rayuma nit mal ba dem ci yalla parce que nit dina ray nit fekk da ko wax kat du ko dal wala nit wara wax kat du ko xamni ak na ci mom fo xamni nga xañ ko ko bu ko ñu ko ko dal yow xalé yi nak ak nañ fo 15 minutes sopp ko adam am ci ñak ñak xol rek talibé bi yaq mu ñu kon nak nako bayyi ci ru xam rek mu ñaan waye du téré lélé ci li fay ci seen yéré ñoy bëgg ñew rek sangal la waye du ñun jono bu ñuy daj ci leer solo ëpp na dem donc buñ mëna am nak sét dé waye lu ko gëna waaw moy tax su way xel parce que ko xamni ba ngay do da la di wax la lam la wax ga di ca japp ci ko ngay gis yok so del demé ba ci biir nga déssal ko ginnaw man nga dem ginnaw kon ñu ko xam ya yalla yalla barkel yalla sam ko ci li wara def yeb kon nek jox serigne bi mu agalé su paré xalé yi def théâtre a serigne ahmed sall ngeen moy président parent d'élève yeb mu jël cadre parent d'élève yi ñu daal di ñaan ko déwé waye serigne mohammed el mustafa si yalla dogal seen orientation yi di ci dox ba fi mu ag mu ag fi yalla jëm kanam ca lew leen lool rek moy salaté yi wa salamu alaykum Serigne Pakala Niaye mo ngi len di nuyu fi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Serigne bi ne mo ngi ziar ñep Serigne bi ne mo ngi dokkel ñep Serigne bi ne na karam isu tay yi neena nekkul bisu fatali si ñun ak njaboot nekkul bisu xamne ci sëriñ ak talibé ñu déglu tuuti nekkul bisu jàngalé ci mbokk julit ak moromam
waji ma de di julli nañu a serigne pakal mo wax ni len suñu julle yi kiss yu melni la l'islam do jangale kere ci bien ci julli julli wa ben wax nga def ko ñaar yo ci ben jakka muy ñaari imam bisu mel ni nak topu ci lool lool yeb borom xam xam ya ñay wax ku ci ñepi xam li taxoon ñu wax ni nañu julle ci jakka ja fam nak yalla dogal ci dogalam aju deme ba yek yalla def wajakati sax ñom wax ni julle duñu dañ leen doon xaar waye suñu xaar won ba julli sax lam la tax mu mom bi mu accé mu ni ana imam bi ñi te won ñi ni julle ku ñu ta fa na won bu ñu julle ba nopp ma ñaan ko ndigal ndax julli kenn julli mbolo def ko upp doole lool lulul imam imam bu yexé ñu wa jakam julli ba nopp mom mu ñew julli bopam dañ koy jox dara jey ku and ak mbolo julli yoon dañuy fay mbolo ba mom lañuy fay imam ba yeen borom xam xam yi xam ngeen li ñuy wax yeen ko di bu dul noon yi ngeen wax ko ni noon bu kenn ragal bu kenn rus ndax kessa nak bokul si loore ci mirum bi de nga bañ ko wax bu wax leen ni bo gisee sharia ci julli ñaar yoon ci ñaari ima iliman ci benn jàkk tàmbaas muy parparlo dafa yóbbu ci suñu jamono ji ndegam sa bu njëkk la amoon rawatina nag jamono yi tey fii xeebel googu nag moo waral masala moomee ngir naat masala moomu nag dañuy bañ imam julli ba noppi am beneen mbolo moo xamante ni xeebel dafa dox seen diggante ak imam ñu ñëw ci julli waat loolu lañuy bañ bu yàggee nag parparloo boobu ak noonee lay indi bu fekkente ni mbooloo mu dox ba yem ci wax imam julli ba nopp ñu ñëw ci jàkke imam buñ ko fa fekkee sañ nañ koo ñaan digal buñ ko fa fekkulit kenn si ñoom ko fa nekk rek nga jiitu nga sa bés ànd ak moom ñoom ñëpp ñu ànd do julli julli mbooloo su ko defee dara du ca ne doo am benn wàññe waaye ñu bàyyi ak beneen wax ak loo cay mën a def lu dul julli julli moo ko gën loo ca mën a def lu dul julli jullee ko gën loo mën a wax lu dul julli jullee ko gën ñun nag doomu aadama danoo fonk suñu bopp ba mu ëpp te léeg-léeg ñu xaabaabal bàyyi santaane yàlla nekk si suñuy bëgg-bëgg tani dagan na nag dana wala rafet na rafetul daganul bakken doomu la nu topp ak dara ji inna salata tanha anil fahsaay wal munkari waaye nag wala zikrullahi akbar julli ca namu waree
jigen alquran modi ko jitté jangam innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat gor ñe fe jigen ñi fi lool khala ko rafetna jifi ki rafetna Yenenbi sallallahu alayhi wasallam dafa musa jangale hadith ku doy war mu toog ak sahaba yi bas yak mu ni len goor ba goor jeex man sayyidina muhammad ma ci gëna fiir degg ngeen li mu wax bu baax yenenbi sallallahu alayhi wasallam mo toog ak sahaba yi dilen koor ba koor jeex man sayyiduna muhammad ma ci gëna fiir waye limay fiir fiir jibril moma gëna fiir fuf jibril nak mom limay fiir fiir yalla ko gëna fiir fop ñu bari nak naan koor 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 la baax ba jigeen man nañu and jaxoso ba ca ale lolou bokul de dana bokul ak benn wer ci atni amu jeex benn lay waxtu wa barapa netiya afidu min haysh afada an-nas lek gel ni yalla wax ci ñepp jaar jaar leen serigne bi ne yalla bo wax ni ci ñepp li jaar na ngeen fa jaar amul bur amul baado amul xej amul seen ni mako santane ci goor ni santane ko ci jigen ben bis wala ay bis ay wer waxuma lolé lima wax dal moy du wéru tabaski téloré ay commencé na ay makka commencé na defa na ni ñi dem ñi dem ulit yalla ñu dem amin waye ku dem ku mu doon gis nga ni ku ñu né wéru waangi né fenn na ku way nekkon su xorom yi makkay jël nga say bagage wuti wuti makk foo mënti nekk na meli naa fere nag ak fene nag ñëpp daal ñu ngi jëm makk kenn ku si ne nixaab bi nga xamante ni fa ngay armalee yéene sa aj foofu ngay tàmbale ba keroog ngay dugg makk sa làmbay kay di dem doo ko dem doo ko bàyyi soo àggee direct dem taf taf tawaaf nuyu kaaba gi ca aj nga nekk ca nga nekk ca ba si biir juróom-ñeenteel ba 27 di bisu fukkeel ba bisu tabaski si ñun nga nekk ca ceer sa farata mag nga waaj ñibi su fekkoon ni ñii nañuy def ci weer wi ngay def ci weer waran ñii def ci beneen weer su ko booba góor ñi mën nañoo wut seeni bis jigéen ñi wut seeni bis waaye ñoo bokk lépp loolu nag yàlla rek moo ko sañ kon bu ñu jox jigéen ñi nonu moomul bu ñu jox góor ñi nonu moomul mën nañoo yaaxasoo ci lépp déedéet yàlla santaane wul loolu nañu jaxasoo ci lépp léeréet yàlla waxul loolu boo demee si sunu maam Cheikh Sidi Haji Malick lii xew si jamono
jaxaso koor jël param jigen jël param lol ñu no xewal waay du dina du koor du lista mom serigne bi nak ñoko wax mom serigne bi nak ne moko wax Yalla yamul ci nasa nak nit sax ma taraka
ta jannatul firdaus yeenu bind jakke ko jigen ne mi nga ñaangi mom la tudde firdaus mu ne ko a kon de ca kaw firdaus moy la moy alina jannatul alina ku sañor fa ngay def ndax loos ba yenen ci bi sallallahu alayhi wasallam fo fe la ne da ko mbanti do fo dem neexna waye nak dekk ak yenenti waye mo da fuf ne banga assalamu alaykum wa rahmatullah amin lepp lu ci wax ni ngi ne ta waxe wuñu ko ngir yalla waxe ko suñu bakken ñoo ngi koy jéggal yalla diko jéggal mbolo bi assalamu ni bu gën ko defé yi paragito la ngir ci jotol ci rek
ko gisé mom tax ko bari ñetti bokku la moy kilifa gi ak jangi jangi nak ak secteur bu lañ koy défé ci dañ ko déggé diko défé am nañuy maye ci ñaar bokku am nañuy maye ci fukki jundé gi woon wala ñaar ci fukki woon waaw da ca dess mom moy liñu wax asiha moy kaddu gi lolou lañu duggal ci ñaari khutba yi moy ki khutba ñaan ki khutba may ba ca dess mom moy al mahal liñu wax jëm moy ki ñi may jëm joju nak dañu xartat ci mom ay xart tax mom mucc na ci téré yi nga xamne mom lako sharia doon téré bu ci nekké ñi may moy ida mu nekk ci ida wala bu mu sey wala la doon haram ci seen digënt ci walu nampante wala askan wala gorante la ko do wax ñu ko muccé ci yi rek ku bo wax manes da ko may amana am lu ñu dégg ko bu ko jotal sax di sax effort da ci pour di ma ko jotal moy li ñu wax taw su nekk ci ki dañ ñaan ko may di ko wul yok gis li nga xamal moy regal ñaan bi ko may a dédé lu du diiné dé lu du diiné waaw li dal ma wax bu ci muccé rek manes da ko may ah machallah imam kadi mom dafa melni leer kon ñu def farata rek kom gam ñu guddi te dekk bi dafa xat man daga rawa rek dem ni mom te dafa sori ma señ ba kon baana imam kadi rafet la bu defé rek ñu daali ci mbiri ki may may rek inshallah wa tawakkala kom señ ma la mu ngi ni te moy bayu xale gi ah kon señ ma la yefi am imam don dem may bayu xale bi sax waye bu ngi do wala gi ci señ ba dem ni la nek kon mom lay bay mu may señ ba dem merci ah imam fofu tamé bëggal na nga leral lan diko ndax damay dem ci takki bari di dégg baye waaw may lak nak mom ko ko mom téwna ma yaaka na mo wara may waaw baye ji man na téw joxé digël ci ñu mayé ko ko lu ñu wax mu wakil ko ci kenen nak waye ko mo joxé digël ci rek bo wa tagam waaw man na téw ñu mayé xamna kon sax mi ngi bëgg guddi ci dal di def ki rek inshallah ta djublu ci bismillah ni jang ba té salat faté ni la diwal ni faté salat waaw xam na ko defé ko defé ko do xantu inshallah wa sey kam jote ba day ñewu julli ba mo julli ba pare xama ko xaar ko ba xam xam bi day dem daru sax nga na li xam nañ commencé kaw ñu ci ay julli bam jote ba tay fo ne ko ci mi endo bi da do agadi tout des idées sont dem ci guddi ñaar yoon la japp di ay toga atay nak amna la ma metti nak di ay xaar ma ñak julli heure mo la metti dede ma ci japp band bi di ka daxi ba mu rëcc ay di ay yow ni yaay ko def ni dede di ay rek la ku julli wu te japp ku julli te japp amul julli di yow yow de jango ba jappé ñaar yoon be ben bi ya ko de dess ben di ay japp ni la xala ni la ku julli te japp ñu la def yéfa mi jaay ko wow kessio mom dina ci sawar mom ñola di fa tay japp la do laacc
yow ni yama yow da xamugo dama jumon rek wa deul ni wax def set nek jom mi amu heure na deug ban sa la da ngay jappal sa ya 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 jom mi awa ko ni tok ak ni jange fa jaar jom anko loxo nopp ba kan bat ba gem dinaaw biir mbaga ala ko jeug lam ñek ci la bokku lo ay sunu la ba tax tek nak mo la la ngeene li yow jango ah mu de jom na tay ci di ko gi xam na yow jango fa tay japp bu lol bu ma la gisee nga man ni ko yenu sbs ka la xam ci japp ci lo ba na la fa tay japp lu ñaar la gëna ni yow fa tay japp gëna wul juroom ñaar Fatay japp juroom ñaar Ya kay ki wala na la bas wala la bas wala khair ta li ci xamul nak 6 jours ma na ci abuñu jité ni tok lak arab ci ñu lak arab awu may ci arab ñu ko jaru ka safi ya tap tap awami ni ñene sa way ha dina arabina mu ko ndan wañu amul toga nan ko leb ba banen yon sa dogu nday mo xulle moy ngenté ngendel taw borom tama la nan dina ñew waaw waaw yi do rek lañuy waye di mo ha di yom mu sa fal ñew na dem ci guddi leg ba suwa xaar ma rafet dal ñoo japp ta nga tepp ma tepp ndega tepp ma tar tepp ñu dajé ma tepp nga tepp waye ñu dajé da nga tax ñu dajé wa tax ba fekke tax ci ma kay amul taxu ñu dajé ba bu ko defé ñi ñëw dem ñi té ñu té lay bëri baax mo rek waali ya ko ñu té gané fam taas rek nga fi nekké waaw saway wa xam sa fami tar amul ko ñu may sa fami tar e sa fami tar na bi do ko tek fele suba de ñu sa fami tar ngol ñu sa fami tar ko ti ñu sa fami tar wax ni sa fami tar gi ndam e di lo may ni rol bay wu lo ba fekke dag ma raw kay dag ma raw rek ne salatu do beuri wul raw raw la ah oui mais dig na ci na lu tudd sax ala ndu ci ba xale bu ngey rom na ko gudde tax ñewu ma sa kër mo la dekk rek dafa ni yemu ñu romo ko li mo force ba dem de cour ki lay wax da nga bu mo ñen ma day ñen la yaru japp na la waxtane xamugo xamana rek ma tok ni waxtan na la la sax ma waxo dama takka ñaar way dama bëgg dama son na ci wax ci faraday ni jaay kay na fi legi yoy no xam nga na ma takka ñaar no ah ni jaay lu mo ko neex la sa ko ñu toge u wan wax di jaay jutim o nan ma ni jaay ñaar ni jaay na la faraday ah ni jaay wax ñaar ni wax kontan na te ni jaay kontan waaw tak ñaar ni jaay bu so gëd gi dama wi man do ma fi neex ba ñewé di nga xam di nga na kontan wa di nan ah ni jaay wax bu ñewé di ma wéttal dencho na ci fami fami da nga baye mu gënne ko dox la ko def ko ci mariage ah dañ ma bëgg baax ma bañ ka tak ñu tel ci fami nga dem ah
Baxna dekk na la fa. Ah, ni yaaki fum dekké? Ma ka defalon dekké? Yaa lo kontan na.
bati nek alali mo ñaari xal ci kërëm do ko am ah eh dama ju may ñaari buku lepp man na nek lepp dem ba rek yaay jox ma département dem ma sa la mo naaj am témer yi won dem ba yaay témer yi créato ba nek ré bu faté ba cëgg ah ni yaay bëri jël 150 lay jaar nak ma la jël ci li jaay nak départ fofu amu fi eh ma ay wala yaay mangi digol da nga naaje yow ma lay jappale sa yone ko sama kay sokki dou lor yoy dougal ma sama kay fala yo nak yaa sa ca ay rek la def sa ba ay ciep bi xorom rek la nak fala ya ka dox la ko rosiwe nañ dem dig ya yene yegg ci bi ko ci kanam kon so yone ko ci nama ka waya sa fa la dakka ya mu la baye way fi ni ya ma ñaarel jaral na ma dal table di jay pom di jay sofi ni mala emale wo sey jabar ay jigen mo lay jore da nga len sutwa ka yamale len ah man de jax na awma ben solution ah xama wo imam baham assalamu man ka dama jax de sama ni jay suma fayon da ngor nga ñew ci keur gi layante ni ak bi bal mo sam suma fayon da sama ni jay di sam ba nga inshallah man ñaaral mo bu ngey sétan waye aw na fi le dalé sa fa wi ta su jour ak mo tok ni ba fi me endo bi commencé ma dem sétan jamma da gisou may djug ni sa ta la djewon sa ngay xaar ma taw sét imam gaw ngay dekk ba dama djuddi ci jakk ji rek mané abdou xamna dañ dem gor gi ñi dalé ko sété ko benn ci jakk ji ba eut mo to dama ah eru lot lay lot de eru lot lay tombe ci me ando bi ba tax ma gej fa ah gor ñew jakk bi jamm nga jaxat kat ah borom keur gu tolle yow nuko lu ay bir mo ert di dobe ci digeende ma jakk ji imam santa na ma la gëreum na di nga taxawé ci koñ bi yépp yék nak ak lool moy suñu warté way ma lay jappalé ci keur gi ñom ñaar ñu doon ben du ñu xiro du ñu ngaayo gis na ñaar ñaari soxnay ñu nga dëgge ak ñom ah tabarakallah lolu moy lolu borom keur day fexé mu ñun yépp mu yamalé len yar len ci sharia ñi yépp na ñëw itam bokku jëkkeur lu lenn lu dul bokku wërsek rek tabarakallah ah xamna ko ñu dëgg xaw dé ko soxé rek di ñëw ñu dogalé rek ñuy samanté ñom daal yi déllu ko dañu xaw yakam ci sét na nga jax ah wolé nak ko ko ñu ko bëj na ci chapalé bom bom naan nak sama di jaar andalé ko ñor bu ñow ki wi sama di jaar naan gis dañu mara waxon ñom ñaar dé ni la ko déggé ak ñom waalaykum salaam da ngay def ñaan ben na du ñu ko lo jëm gaayo ma xam ko ka xol ma ñaari soxna yi xam na ton la leena dé tabarakallah lolu moy sa warte di may wax borom keur mom bu nekké ci keuram yalla dekk ko ñaari soxna ah da fi xé gor gor lu yama nek jappalé len ci diiné lolu rek moy war moy sa warte tabarakallah ah imam kadi la fen na man mom da mo doon laaj ke rek mom imam ki fa tay ndap rek la laaj après ma xam na ka set la sax fa tay jam fan na ka laaj imam mi jaay wa ba amé la laté ba imam démé am ta laté mo tontu ba say ma laté fi ñëpp tollé ba nga déglu rek mu laté imam dama doon lay bénn goor bo xamné dafa yoon ñeenti soxna wala ñaari soxna ta tollé le wulé lool mom lan la fi islam waxé comme mu xoti ki jamé xoti ki ba ta tollé le wulé don té bëgg mom sa yalla lay jibé rek damay laté fofu lan la fi islam waxo imam ba ka défé timis jom nak lan dem ci toile bu kon fo ma ci gisé order ni ko jibé la ah julli jëragul de ko wa bismillah ah tabarakallah soxna si laj nga lo am solo day wax ne jigen du yene borom keuram lu bax ah da lay faral di laj lu metti jeur su ko defé borom keur yi mar daabi porte nak ñoom itam ndax yeen ci sallallahu alayhi wasallam da fay wax ne bepp goor bo xamne dafa jegg ci digeenté ay soxnaam ëll ak yowal ci yaa bu le tekki da fay tekki ale ak wala yeen do tu na nga jakkalo imam yi jaay ah tabi ya nak dafa mel ni mo wax ci dafa dal ci ko kon nak ni mo xamé ko nonu rek dañu dañu ñew rek ngir sa botte ci mom li wat fi ñi diko ñi diko lay bir bu jëgé mu gor gor lu ci baax
dali bayo ko pinte bi yalla mom deug fay dagata ko amu do ngot ah ko fay yekki na fas war ga jema djum bane ci wa imam de kadi rafet na war ñu son wa bokk goori ba ñu sanku kon sama ñay ne jëw ci tek ay am bu gaaw ba gor bu baax du doxé non lima lay jeng dal moy dama gor gor lu ci sét digënté amana ciobel mom du lo xamné doomu adama bi man na ci tollé ndax lolu birum bir la waye nak yi feñ mom bëxal nga yamalé len ñun ñëpp dana am ko gëna bëgg na way bu ko feñal ndax boko feñal lay yak pënc kon lima lay ci dégg dal moy go gor gor lu ci baax xamna lan la ba julli jottul sax jappa jott na kay waye ma waaw ba ngi ñu ñu lay bo ci lay tokka da to ngi naala do ko ni jey an bi mo xaar ah ko ko da ñu ñewon dina ndokke ci rek li rofa ta ko suñu jabon nga ah ñu jallale ko rek ndax yalla ñu tek ci karam ci jet karam kon ñu fokk ñu wax rek bi yalla wax waaw bëgg nga waara dess sa baara waara ay jabar nga wax yow an sa jabar yalla def na tokku titul tapal ci ginaam fa tayo am genn nga fa imam dem ni yobul ma am non koy sa baat neexul ta imam li ma la xamal da fi deggate sa tank mo wax ka ni ya ay imam imam dem ba demul la la def ah li nga bëggol imam tasker way tay ngay xamne ni jaay li wo upp na ra imam tan ko li jaay ni jaay mo na nga taxaw boy joy ba am ko ma gaal na woro may ma ger bi ci ko na sax lu tax ba sax Mama ngay def taxawal bu dem bam sa wala lay def
Sauti, mulut dapat amat burung ke batas cik. Bosong koma, dekat.
tête ke koy tak day tek sey bu wer su fekete ne nak auto karam ci mom dañ nan lay da ngay yene bo xam ben wala lo ci nam way nak fasane do mom da ngay yene nak lo da nga ci nam wala je waaw imam bi jangu way ah fu won ala kon ni ko bari yugo fatama ma lolu eh ndem ta yugo la do ko kendo ko bari yugo ba imam lolu ko moy la ah bari yugo ko amu ci dini bari yugo adeel man sey bu wer la wax batas ja do so ko man ataka lolu dal koy li nga xam mom la ko sharia mom la sharia sa man nak mom nak am ni toga bu ngeen de leen gor gor lu ci di wa len wax bu baax diine lepp lo ci def nang ko xam ba nga def nak ko ñi ko xam ñun na dañu am ben taw bu mu ngi dem fele ci gër biram do arkan xamna su ko defé rek jang faati salatu faati rek tadi yewé bu ngeen bay ñu dem fofu te ñam mbara ñoo na xala mu tey sey bi nga tak tas xala u takal ma keneen ah du man mako tas sharia mako tas wa ba ni dem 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 ah ñi dem tabarakallah ñi dem señ ma rew yalla de tecc yow do do ru sax ma sey bi tas ko mo la sey bu tas way yow tas ko bom sax tas ne eh to yow ay to dafa dara jëm dafa rifé ay kadi ngi ci ko dara am ak sey tomne barakallah ali man man sanga jere jere N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.